concurrence ban. ñu ngi noonu tey journée Fat Balla Gaye tey dañ fay fekk Sa Thiès tey aja Sa ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay. Sa bàyyi Balla Gaye Sa ma lay reetaande Sa sa diggante ak commissaire d'abord. frère la deret la. mbokk la aussi. ànd bu yàgg la aussi. Fat nan nga gisee tey Fat Balla Gaye boo seetloo chaque jour rek même drapeau bi da ngay tuddee commissaire te chaque jour boo waxee mu ne ami d'enfance la seetuma ci dërëm seetuma ci ñaar dërëm. xam nga ànd 14 ans yàgg na. te it bu dul dëgg rek mun du war fa yegg. mais ànd bu sincère la kóllëre moo leen boole aussi. te waaw Fat Balla Gaye wax dëgg yàlla bu ko defee def na devoir am def na li ko war. en plus da ngay dégg tur bi Fatou Balla Gaye Fat Balla Gaye ana Balla Gaye loolu duñ ko gis ci journée Fat Balla Gaye. non xam nga problème bi muy tombé la actuellement Omar dafa jóge ci combat am na nag ba fooy toll boo jógee ci combat bu combat bi weesoo da nga war a am ñi nga war a dem seeti ak ci yenn mu parce que affaire lam moo doy waar moo métti noonu parce que xam nga ñi lay taxaw di la jàppale ba nga toll fii tey bu làmb ji weesoo war nga dem delloo leen kóllëre delloo leen jukkal beneen bi ci des mooy def voyager waaw. ok beneen bi ci des mooy dafa voyagé gars yi mënuñu fay ñëw ba pare nag te duñu laaj Sa Thiès si carrière am Sa Thiès lu xew biñu gisee nga génn ba léegi dégg duñu combat yi gisaatuñu lu xew. waaw yàlla baax na yàggatul dara. mais déet Sa Thiès nag yàlla baax na yàggatul kan la ñuy wax kan la ñuy fëgg ndax gis nañ alburax dégg nañ biñu bippee mbëri mag yi yow loo ci wax. ban bi sañ tuddee mbëri mag maanaam alburax maanaam woo nañ mbëri mag yi si seen journée prochaine te dégg nañ exemple démb tey dégg nañ ñu ne France signé nag alburax tey ñu ngi far wéewu bay naan est-ce que Sa Thiès est-ce que Ama Baldé France taxawul te ba léegi dégguñu Sa Thiès si benn lu xew. mais loolu dara combat yëpp mënuñoo xëy mu sottandoo lépp loo gis rek da ngay tàmbale ci benn ba mu mat mënuñoo xëy rek ni Sa Thiès farfos daa waram combat am na ñu bëri ñu amagul combat saison bi daana ko léegi tëj na pare de toute façon kay xanaa fii ak diir ba combat saison bi ibbi kay combat yi war a taxaw yëpp na taxaw. waaw mais c'est tey exemple alburax tey ñu ngi lay proposé combat wala jàmbaar wala beneen promoteur. waaw man xam nga ñëpp laa fi nekkal man nekkalu ma fi arbura nekkalu ma fi benn promoteur arbura presque sama famille la ñu rek mais ñëpp laa fi nekkal incha allah rek maa ngi déggante promoteur nag xam naa incha allah bu yàlla defee ñu juboo rek di ngeen dégg combat bi incha allah. ata mu ngi wax ak promoteur bu yàlla defee ñu juboo rek dinañ dégg combat mais tey mën nañoo sàcc laaj rek promoteur yi kan la ñuy wax ban adversaire. non mënu ma cee wax loolu moom maa ngi def ci côté rek. dañoo xaw a sopp moo tax tey loolu la fi waxoon tey exemple lépp lu fi ambiance tey moom moo koy neexal ci signature ba su ma juumul. ah signature ba dégg nañ tey nga ne woon lépp lu fi ambiance tey yaa koy neexal. waaw bis bi te neex na pare. bis bi delloo na borom jukkal. dëgg yàlla ñun mbégte lañ ci gën a andi. am ak kontante dëgg yàlla Fat Balla Gaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom taxaw ko sàmm ko ba prochaine saison yi di ñëw mu bokk ñuy tëgg ci combat yi mag yi journée yi mag a mag yi. di nuyu waale suñu papa yi nga xamante ni ñooñu yar ñooñu tete. di la ñaanal jàmm. kii moom bu gàttee fan garaawul tuul. mbokk yi gis nañ fi tam père Bourkhane gis nañ ko fi les ménagères père Bourkhane ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. ñu ngi lay fay. 11 bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Baay Laay ak Seydi ñu ngi nuyu internet yëpp di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc di wax ne vraiment saison bi mën nañu wax ne carton plein la parce que samedi ak dimanche yi jeex na mercredi daanaka jeex na ba ñuy dugg ci yeneen jour ay jeudi ak yooyu ak ay lundi kon loolu day. ñu ngi noonu tey journée Fat Balla Gaye tey dañ fay fekk Sa Thiès tey aja Sa ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay. Sa bàyyi Balla Gaye Sa ma lay reetaande Sa sa diggante ak commissaire d'abord. frère la deret la. mbokk la aussi. ànd bu yàgg la aussi. Fat nan nga gisee tey Fat Balla Gaye boo seetloo chaque jour rek même drapeau bi da ngay tuddee commissaire te chaque jour boo waxee mu ne ami d'enfance la seetuma ci dërëm seetuma ci ñaar dërëm. xam nga ànd 14 ans yàgg na. te it bu dul dëgg rek mun du war fa yegg. mais ànd bu sincère la kóllëre moo leen boole aussi. te waaw Fat Balla Gaye wax dëgg yàlla bu ko defee def na devoir am def na li ko war. en plus da ngay dégg tur bi Fatou Balla Gaye Fat Balla Gaye ana Balla Gaye loolu duñ ko gis ci journée Fat Balla Gaye. non xam nga problème bi muy tombé la actuellement Omar dafa jóge ci combat am na nag ba fooy toll boo jógee ci combat bu combat bi weesoo da nga war a am ñi nga war a dem seeti ak ci yenn mu parce que affaire lam moo doy waar moo métti noonu parce que xam nga ñi lay taxaw di la jàppale ba nga toll fii tey bu làmb ji weesoo war nga dem delloo leen kóllëre delloo leen jukkal beneen bi ci des mooy def voyager waaw. ok beneen bi ci des mooy dafa voyagé gars yi mënuñu fay ñëw ba pare nag te duñu laaj Sa Thiès si carrière am Sa Thiès lu xew biñu gisee nga génn ba léegi dégg duñu combat yi gisaatuñu lu xew.
waaw yàlla baax na yàggatul dara. mais déet Sa Thiès nag yàlla baax na yàggatul kan la ñuy wax kan la ñuy fëgg ndax gis nañ Albourakh dégg nañ biñ bippee mbëri mag yi yow loo ci wax. ban bi sañ tuddee mbëri mag yi. maanaam Albourakh maanaam woo nañ mbëri mag yi si seen journée prochaine te dégg nañ exemple démb tey dégg nañ ñu ne France signé nag Albourakh tey ñu ngi far weewu bay naan est-ce que Sa Thiès est-ce que Ama Baldé Franc taxawul te ba léegi dégguñu Sa Thiès si benn lu xew. mais loolu dara combat yëpp mënuñoo xëy mu sottandoo lépp loo gis rek da ngay tàmbale ci benn ba mu mat mënuñoo xëy rek ni Sa Thiès far force daa waram combat am na ñu bëri ñu amagul combat saison bi daanaka léegi tëj na pare de toute façon kay xanaa fii ak diir ba combat saison bi ibbi kay combat yi war a taxaw yëpp na taxaw. waaw mais c'est tey exemple Albourakh tey ñu ngi lay proposé combat wala jàmbaar wala beneen promoteur. waaw man xam nga ñëpp laa fi nekkal man nekkalu ma fi Albourakh nekkalu ma fi benn promoteur Albourakh presque sama famille la ñu rek mais ñëpp laa fi nekkal incha allah rek maa ngi déggante promoteur nag xam naa incha allah bu yàlla defee ñu juboo rek diggante combat bi incha allah. ata mu ngi wax ak promoteur bu yàlla defee ñu juboo rek dinañ dégg combat mais tey mën nañoo Sadio laaj rek promoteur yi kan la ñuy wax ban adversaire. non mënu ma cee wax loolu moom maa ngi def ci côté rek. dañoo xaw a sopp moo tax tey loolu la fi waxoon tey exemple lépp lu fi ambiance tey moom moo koy neexal ci signature ba su ma juumul. ah signature ba dégg nañ tey ngeen ne woon lépp lu fi ambiance tey yaa koy neexal. waaw bis bi neex na pare. bis bi delloo na borom jukkal. dëgg yàlla ñun mbégte lañ ci gën a andi. am ak kontante dëgg yàlla Fatou Balla Gaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom taxaw ko sàmm ko ba prochaine saison yi di ñëw mu bokk ñuy tëgg ci combat yi mag yi journée yi mag a mag yi. di nuyu waale suñu papa yi nga xamante ni ñooñu yar ñooñu tete. di la ñaanal jàmm kii moom bu gàttee fan garaawul tool. mbokk yi gis nañ fi tam père Bourkhane gis nañ ko fi les ménagères père Bourkhane ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. ñu ngi lay fay 11 bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Baay Laay ak Seydi ñu ngi nuyu internet yëpp di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc di wax ne vraiment saison bi mën nañu wax ne carton plein la parce que samedi ak dimanche yi jeex na mercredi yi daanaka jeex na ba ñuy dugg ci yeneen jour ay jeudi ak yooyu ak ay lundi kon loolu day maanaam ni muy daggee dafa bari mbër yi fi nekk yëpp ak seeni manager amul kenn ku bañ ko dagg mais dagg nag dañ ko war a limiter sanction yi warul nekk dagg kese war na am ay sanction administrative mën nga toog ñu la yow ñetti samedi yi wala ñetti lamb yi doo ci ñëw yooyu yëpp ay sanction la mën na cas yi mën na nekk loo xam ne mën nañu dagg ci sa xaalis mais mu nekk quelque chose de rationnel mais suñu bëggee lu ne nii ñu ne 10%